salaamaaleykum gars yi ñoo dikkaat ci suñu seen info et astuce vidéo tay bi nag comme ni nga gisee ci titre bi tey dama leen expliquer nan ngay jëlee say contact yóbbu ko ci beneen Gmail say contact yi nekk sa Gmail yóbbu ko ci beneen Gmail wala nga yóbbu ko ci carte sim Orange wala Tigo wala yaa xool sim boo bëgg a yóbbu wala nga jëlee ko ci sim bi yóbbu ko ci sa Gmail bu la neex moom laa leen bëgg a expliquer tey sans plus tarder dama lay invité nga abonné sama chaîne YouTube active cloche de notification proté bi yéen ci sama ay vidéo d'abord dañu am application bi lañu am contact léegi une fois ñu am application boobu dañu koy dugg su mu duggee automatiquement damay gis moom profil fi nga xam ne samay contact moo fi nekk yaa ngi samay contact léegi damay ñëw ci ñetti baar yi ma cliquer ci ñetti baar yi léegi une fois ñëw ci baar yi damay am fii compte gis ngeen nii compte Gmail yi nekk xam ne ñoo nekk sama téléphone ñoo nekk nii mooy carte yi nga xam ne ñoo nekk sama téléphone fii nag dafa am téléphone sim ak Tigo sim SMS Orange SN ak Tigo léegi bu fekkee say contact moo ngi ci sa téléphone da nga ñëw téléphone bu fekkee say contact moo ngi ci fii la nekk ci Gmail bi la nekk man sama contact moo ngi ci Gmail bi dama ko bëgg a jëlee ci Gmail bi indi ko ci Gmail bii nii ci info et astuce wala dama ko bëgg a copier ci Gmail boobu noonu damay dem ci paramètre laay ñëw léegi ma expliquer leen ma wan leen bu ñu xoolee ci ñëw ci info et astuce bii nii info et astuce amul benn contact gis ngeen aucun contact dans ce compte bi amul benn contact kon damay ñëw ci paramètre fii nii su ma ñëwee foofu ma ñëw fii cliquer ko léegi su ma ñëwee damay ñëw paramètre laay bës léegi une fois ma ñëw def paramètre dafay am fii ci suuf importer ak exporter gis ngeen ko noonu importer ak exporter man ba laay jël importer laay jël parce que dama bëgg a jëlee fenn indi fii comme par exemple comprendre ngeen damay jëlee fee indi fii damay jëlee ci sim bi indi ci Gmail bi wala ma jëlee ci Gmail bi yóbbu ci sim bi fii mun ma tànnal fi nga xam ne fi la sa compte nekk sa contact nekk man samay contact expliqué naa leen ko moo ngi ci Modou Sow bii la nekk Modou Sow 943@gmail.com foofu la samay contact nekk léegi dama ko bëgg a jëlee ci foofu indi ko ci info et astuce bii nii on naa leen ko léegi fii moom amul dara bii nii amul dara contact ñoo gisandoo léegi ma ñëw ci Modou Sow 943 ñëw cliquer suivant ci suuf gis ngeen suivant gis ngeen ko ni ci suuf léegi ma ñëw cliquer ko léegi une fois ñoo cliquer ko fii nag mu taaj ñu fan nga bëgg contact yi mu defal la ko fa contact yi mu copier fee fan nga bëgg mu defal la ko léegi man ko defal ma ko ci info astuce bi ndax mu amul dara wala ci saw Modou 943 moom aussi amul dara wala ci pis bi ci sim Orange bi wala ci Tigo bi yaa xool fu la neex léegi man ko defal ma ko ci info astuce bi parce que moom laa bëgg samay contact am ma aussi mu am samay contact ma def suivant léegi mu indi samay contact nii fii nag su ma neexee damay def dama ñëw cliquer fii gis nga fi mu def sélectionné ma cliquer ko def tout sélectionné am na option boobu su ma neexee ma tànn contact yi ma xam ne bëgg naa ñu ñëw point doc boobu bëgg naa mu ñëw à la fraternité bëgg naa mu ñëw aussi yi nga xam ne bëgg naa mu ñëw ma tànn leen yi nga xam ne yëpp laa bëgg mu ñëw nag ma ñëw cliquer fii ñoo def sélectionné tout ba su ok boobu noonu ci kaw léegi une fois ba su ok doxee importer gis ngeen ci kaw fii gis ngeen en train de copie nangam gis ngeen mu ngi copier contact yi jëlee na ko ci Gmail bi yóbbu ko ci Gmail dañu patienté ñu xool wala mu pause vidéo pour bañ a gudd maa ko bàyyi mu àgg après ñu xool mu ngi ci 20% 21 24 nangam gis ngeen mu ngi importer gis ngeen fii boo xoolee day gën a day avancé gis ngeen mu ngi avancé un peu mu ngi avancé ndànk gis ngeen ci début ba amul benn contact patienté wu ba 812 contacts yëpp ñëw ëpp na parce que dafa importer lu ci bokkut
peut-être dafa amoon contact yi wala mu doublé ko rek présenté wu dafay amoon wala da ko copier 2 fois te yëguma ko ñu génn ñu xool ñu info astuce ñu xool gis ngeen contact yi da koy importé fii nag def leen ko benn yoon parce que bu la xasee ba def ko benn yoon ba defaat ko da koy doublé waat day jël contact yi di ko doublé di ko doublé allez merci ba prochaine fois après naa defaat benn vidéo wan leen nu ñuy fusionné comme par exemple yi nga xam ñoo bokk même tur danañ def ba fusionné ñaar yi nga xam ñoo bokk même tur bokk même numéro aussi allez bu leen fàtte di abonné activer ko notification en même temps di partager lien pour gars yi mën a jot suñu ay vidéo ba beneen yoon